5M TV Sénégal. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel ci 5M TV Sénégal ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara te di rafetlu seen ànd ak ñun saa su nekk. tey nag ñoo am benn gan boo xam ne macha allah borom xam-xam la nekk koo xam ne ko ñëpp ràññee nañ ko daal muy sëñ Mourtalla Diété nekk koo xam daal bàyyam ñëpp ràññee woon nag mu nekk am ñaankat bu mag dëkk fële ci Njiite moom nag la ñuy dalal suñu émission mu nekk fii ci Touba ci côté Corniche suñu Cheikh fa nekk moom nag la ñuy dalal suñu émission bi pour bëgg waxtaan ak moom ci li muy liggéey ndax jamono ji kat ñu bëri dañuy soxla ku leen ñaanal ci li ñuy liggéey wala ci cat wala ubbeeko wala wërsëg wala ay bayra loolu lépp daal dañ ciy sox nit ñi dañ koo soxla léegi tey moo tax ñu daal dalal si Mourtalla Diété bëgg koo laaj ci mbir yooyu nga xam ne moom ci lay yëngu mu nekk koo xam ne jàmbar la ci loolu nag waaw jàmbar la ci loolu tax xam naa incha allah bu ñu déggee ba ci biir di ngeen xam bu baax a baax incha allah lépp lu muy yëngu daal dinañ ko faram-fàcce ba mu leer ngeen dégg ko kon si Mourtalla nuyool ak mbokk yi lay seetaan. wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa sahbi ajmain ñoo ngi nuyu jullit di asalaamaaleykum di ci jiire sëriñ Muntaxa di ko ñaanal lu yàgg fi loo te ànd wér di nuyu waa kër Sëriñ Mandume Xabaan gi yëpp di leen ñaanal yàgg fi loo te wér di nuyu waa 5M TV ñi ñuy topp moo xam muy YouTube moo xam muy TikTok ñoo ngi nuyu ñëpp ñuy bàyyi xel ci émission bi incha allah. si Mourtalla ginnaaw ba nga nuyu pare si Mourtalla nekk koo xam ne day ñaan nekk koo xam ne day ñaan ci ay yu bëri yu wute ay cat ak lépp da ci ñaan si Mourtalla ñoo jamono ñoo gis ne jamono yi cat bëri na ñu sonal lool maanaam cat da nga ci ñaan ak noo ci ñaanee maanaam nit day toog fenn wala téléphone nga ñaanal ko à distance wala day ñëw fi fekk si la nga ñaanal ko wala nu muy demee daal si Mourtalla. waaw suñu Cheikh ñoo ngi lay tontu ci sa laaj boobu ndax cat moom day jàngoro joo xamante ni moo ko ñun ñoo dëkk bari na lu nit yàqule loo xam ne la ko sabab cat la cat nag moom day loo xamante ni kenn mënu cee mucc dafa am benn mbokk moo wax ne li ci musal ab jaam nag mooy sangu tey bañ a fenn képp koo xam ne cat daf laa gaar moo xam ci sa liggéey moo xam ci sa jëm moo xam ci sa yaram manes na ci am ay ñaan yoo xamante ni yàlla mën nañu cee defal tawféex incha allah. si Mourtalla jamono ji ñu bëri bëgg nañu tukki koo xam ne daa bëgg a tukki maanaam am ñoo xam ne dañuy am jafe-jafe ay kayit comme par exemple bëgg am ay kayit mu teel leen loolu da nga ciy def ay ñaan wala. maanaam waaw ay kayit ak yooyu moom jamono ji wax dëgg yàlla nekk na problème bu doy waar boo xamante ni koo ci gis mi ngi ay jàmbat dama ba ma dugalee ay kayit bi léegi mënuma am ay kayit lu ne gaa yaa ngi koy wax waaye loolu dafa nekk loo xamante ni moom mbir mu suñu borom la waaye mën nañ cee sabalu la mooy képp koo xam ne am na ci ñun yaakaar boo ñu ko waxee luñ ci mën daañu ko def ñun nag mënuñoo faj aaju kenn dañuy sabalu rek waaye nag yàlla suñu borom ba na sutura te muy ñu suturaal moo xam fànn gu mën di doon mën na caa ñaan cee rawat ñor incha allah. si Mourtalla ku ñu liggéey maanaam jamono ji ko xam nañ kaa liggéey ba xam yow da ngay sa dindi loolu ab liggéey nga koy dindi ba xam maanaam liggéey waaw suñu Cheikh jamono ji moom dëkk bi dafa tas tasaaroo ndax dafa doy waar nit ñi iñaan am na ñoo xam ne iñaan gi nekk ci ñoom ak soxor gi nekk ci ñoom yéene woon kenn lu baax mu jaralee ñuy dem ci ay sëriñ ñu liggéey ay nit wala ñuy def doomu aadama loo xamante ni ab liggéeyam fa lay jaaral yàqu ba ca amaa sax dof sax nit mën nañ ko di dëdd leeg di def lu ñaaw lu ne ñu di ko def loolu dafa xaw doy waar waaye loolu képp koo xamante ni dal na la ba mu wóor ni la lii ko dal maanaam pexam doomu aadama génn ci moo tax ba mu dal la ka ko def la mu def ba loolu dal la ñun mën nañu def ay pexe ba loolu yàlla tàqali ko ak yow waaw ndax moom mbirum liggéey moom lu doy waar la moo tax ñu koy def nañ bàyyi xel suñu borom ëllëg macha allah ëllëg du añ ji réer waaye mat naa sédd macha allah si Mourtalla Diété maam ñu fàttali mi ngi dëkk fii ci Touba ci côté Corniche Serigne Cheikh maanaam Serigne Cheikh bi mais Corniche bi mooy boo jigee ba muy fekkee nga jógee gaarasu Dakar boo diggee ci oto yi nga xam ne moo jëm maanaam Corniche jëm mbaar ya boo leen ko waxee rek boo ñëwee ba ko fu côté yooyu boo leen woowee boo ko woowee incha allah di nga mën a kii ak moom bu dee tamit da ngaa jógee côté gaarasu Daaru comme boo nekk Touba bëgg a ñëw foofu noonu boo diggee ci oto yi nga xam ne dañuy ñëw fii ci Corniche Serigne Cheikh boo ñëwee foofu boo wàccee rek boo ko woowee di nga xam fi nga jaar ba tey bu fa jógee jumaa ji ni ki noonu si Mourtalla jamono ji gis na tamit maanaam ñi nga xam dañuy tëju maanaam bu luñ laal daal duñu am benn liggéey seen wërsëg day tëju ñoom daal mënuñoo am dara ñoom daal fu ñu yaakaar daal foofu tas daal ñoom daal seen wërsëg daal dafa tëju ba xam ne loolu da nga ci ñaan ba tey it comme wërsëgu tëju yooyu comme ñoom daal dañoo am jafe-jafe daal
seen liggéey bu nekk daal du dox wala suñ fi nekk buñ amee yaakaar ci liggéey ba rek liggéey ba daal di mujjee nax saay ba buñ ci jëriñu. waaw suñu Cheikh loolu day am xam nga kumti dafa am tëju dafa am li ko sabab mën naa bari loxo doomu aadama mën na koo sabab wala nga duggul sa yoon nekkut wala nga tooñ wala wa ilaa ba ci rab sa xataa rab mën na koo sabab moo xam nit koo xamante ni dafa doon liggéey ab liggéey baaxloo mu dem ba liggéey ba yàqu wala wa ilaa mu kumte nag moo xamante ni yow daf lay leen yow sa wërsëg moom dara dox ci dangaa yàqule loolu den ci ñaan ci yàlla incha allah ñuy wax ni ñëpp ñu topp nag ñun mënuñoo faj aajo kenn dañuy sabalu ginnaaw yàlla moo ni sant leen ma doolu la ñaan leen ma may leen ñun lañ man mooy ñaan yàlla la ja des na ñu bàyyi ko suñu borom waaye képp koo xam ne dafa tëj wala mu kumte wala lu ko jaaxal ci ab liggéey bu ñu ko waxee ñun luñ ci xam dañ ko defal ci yàlla tax incha allah masha Allah la kàddu yi rafet na ba tey ko am ci kuy sëy am jafe-jafe ci sëy moo xam góor moo xam jigéen la ba xam tey loolu dañ ciy yëngatu ko xam dafa am jafe-jafe ñoom ñaar ñu dëddale leen ba par exemple ñaar ñuy sëy ñu dëddale leen ba ñoom ñaar ñoom duñ jubóo à chaque fois dañuy xuloo wala loolu dañ ciy def ay ñaan ba tey waaw suñu see xam nga loolu moom actualité moom loolu daf cee bokk mooy koo xam ne dafa nekk ci ab sëyam moo xam dañ ko dëddale ak jëkkëram moo xam dañ ko dëddale ak ay waa këram mu dem ba nga xam ne sëy bi mënut a am bànneex aw naqar lay yendoo di ko fanaanoo mën naa dem ba nga xamante ni daanaka moom bañ sëy ak bëru këram sax moom moo ko gën a moom muy jàkkaarloo jëm bëru këram loolu bu fekkee dëddalee ko def mën nañ ko ci ñaanal bu fekkee dañ koo xabtal mënees na ko ñaanal bu fekkee nag leer na ko ni lii lañ ko def moo loxol doomu aadamaa ko def te mu bëgg a dëkk ci kër ga am na ab xawaatim boo xamante ni moom boo ko defee moom li fekk nit ñëwul fekk fa nga suul xaatim ma sulli ko kër ga doo ko jógee loolu mu denc ñaan yàlla incha allah Mourtalla maanaam da ngay ñaan ci wàllum faru rab ak coro rab lañ ci ñaan ba tey loolu ci loolu faru rab coro rab waaw wàllum faru rab ak coro rab nag moom loolu moo yaatu na jamono ji waaye am nañ ci ay fànn xam-xam yu doy waa yu yéeme yoo xam ne képp ku ko def ma ngaa tàqali ko moom waaye ñun amuñu ndigalul ñaan ci ndax lu jëm ci wàllum faj ak wàllum faru rab loolu suñu waaju joxuñu ndigal ñaan ci waaye nag bu fekkee ne amaa koo xam ne dafa ko sonal ba sonal ko ñu am ci ñeewantu mën nañ koo jox ay tegtal ni ko lii ak lii boo ko defee yàlla mën na ko tàqali ko ak yow loolu mën nañ ko collaborer waaye nag faj moom defuñu ko amaguñu ndigalul faj yow daal ñaan ngay def ñaan waaw ñaan ci yàlla daal lañ ñaan ci yàlla ngay def waaye faj moom defuñu ko masha Allah kàddu rafet na si Mourtalla ba tey it am nañ beneen question bu la bëgg a laaj boo xam ne jamono ji nekk na loo xam ne ñor na ñëpp muy maanaam lu jëm ci wàllum maanaam ubbeeku ba ñëpp xam la nga siiw ba ñëpp xam la muy nga am bayra ba ñëpp xam la bokk rek bayra ay njaay ak bay place mais bayra boo xam ne nit ñi dañ lay xam am nañu ko bëgg lool ba jamono ku nekk da koy jëm wut ndax loolu da nga ci ba tey da nga ci def ay kii waaw bayra moo xam dafa am bayra place dafa am bayra ki nga xamante ni dafa bëgg nit ñi sopp ak ñu ab coow dafa am te bokkuñu commerçante bi lu mu bëgg bayre sëriñ bi yi nga xamante ne moom day ñaan lu mu bëgg bayre ba ci homme politique say bayre lañ bëgg moo tax bayre moom dafa mënta ñàkk ci mbirum moo xamante ne li nga yëngu yëfu mbooloo la waaw képp koo xam dafa bëgg bayre bu ñu amee ci ñun yaakaar mën nañ de sabalu suñu borom ndax am na ay tegtal yu wér yoo xamante ni moom leer na la boo ko defee ma nga am yaqin ci ni kii li nga ñaan suñu borom dina ko am suñu borom dana ko nangu waaw loolu mu denc ñaan incha allah bismillah mel ni da nga yor ay jaaro bayre ak yooyu ay jaaro yooyu waaw jaaro moom phénomène la sëriñ boo gis ma nga naan sama jaaro boo ko tekkee da nga am xaalis sama jaaro boo ko tekkee di nga tàkk man jaaro bi muy liggéey jaaro bàgg la jaaro bàgg sama waajur muy Baye Abdou Jiite nekk Jiite Abdoulaye kooku déggul xam nga ko ci wàllum ñaan moo koy liggéey moo ma ci jox ndigal ni ma léegi am nga ndigal loolu liggéey jaaro bi jaaro bi nag ni ma koy liggéeyee man samay lépp day leer nekkul ni man maay defal jaaro bi jox la jaaro bi dafa ànd ak ay cangaayal juróom-ñaari fan ak ay sunguf ak yeneen yu mu àndal yoo xamante nii boo ñëwee mooy li ma man ma bind li nekk ci biir jaaro bi jox la ko wala ma boolaa ku la ko liggéeyal mu natt sa baaraam liggéeyal la jaaro bi nga indi ko ba ci man bu boobaa nag doo ko takkaat boo ko indi ba ci man ma boole ko mbindum saafara su baree bari soo xam ne moom lay àndal ak ay sunguf yoo xam ne moom lay àndal nga sangoo ko juróom-ñaar fa nga doog a takk jaaro bi jaaro bi nag li muy bañ tekki waaw boo ko sangu tekki booy jàpp tekki ba ko ñetteel moom danaa mes dooru gisati ndax am na ci saari xam-xam yoo xam noonu lay mel waaye képp ku ko takk moom boo ko tekkee di nga ko tuwaat ak foo ko mën di wutee moom bu fekkee da nga commerçante bi da nga bëgg mbooloo boo ko tekkee di nga am mbooloo fekkee yow mi nga xamante ni li ngay liggéey da nga bëgg yàlla def ci ubbi ko di nga ko am insha allah te li ci gën a garaaw moom boo ko tekkee mboolam lu la nit def wala doomu aadama yéen la ko ci ab sofaan boo ko defee loolu day delluwaat ci moom loolu doog si jaaru boo ko tekkee loolu doog si insha allah si Mourtalla kaaraange ak kii
ak ku la aar ak yooyu ba tey doo dañ ci aar kaaraange ak yooyu. waaw kaaraange moom am na moom. waaw kaaraange gi nga xamante ni moom. kilifa adduna yi moom la ñuy wër. ak kilifa diine yi yàlla dogal ne maa ngi ak moom. yaa ngi ak moom. waaye xam-xam nag moom. mooy lu làqu mooy lu nëbbu. waaye am na yor nañ ci lu doy waar loo xamante ni bu ma waxan ni nangam la tudd. sama téléphone bis ni ki tey dootu coupé ndax sëriñ cëpp moom la ñuy wër. kilifa diine yi moom la ñuy wër. waaw kilifa politicien yi moom la ñuy wër moom daañu ko def moo xam noo ko bëggee nag ay façon la nag. waaye ma kaaraange moom. nga xamante ne boo ko defee da nga ñàkk sa bopp boo xam ne képp ku la laal yàqu loolu waaye def mu dellu ci moom ku loolu liggéey faatu. yooyu yëpp mu xam-xam la te moo ngi fi incha allah. ba tey si fàttali si Mourtala jiite nekk ko xam ne macha allah jàmbaar loolu dégg ngeen lim lépp am na lu des nag am na lu des mais dégg ngeen lim jot tënk lépp ne ci lay ñaan moom nag waajuram nekkoon am ñaankat mag ñëpp xam nañ ko dëgg fële ci jiite moom nag mi ngi nekk fii ci Touba la nekk fii ñëpp ràññee ko lool moom si Mourtala xëy na nag li muy génn ci kii bëriwut ndax dañuy wax ne nit soo mënee dara wuloo di feeñ lu bëri mais nag day baax tamit des fois nga génn ma ne bu ko defee nit ñi mën laa xam tuuti mais nag à chaque fois nga génn moom loolu ciwul mais nag jàmbaar la loolu daal si côté yëpp si Mourtala ñu dugg ci wàllu actualité yi laaj ci ay mbir ndax jamono ji actualité yi daal ci mbirum Ousmane Sonko élection yi jamono ji xaw naa day waar daal yow comme yaa kan nga Sonko wala Macky Sall wala ban kii nga. waaw suñu jox man moom Sonko laa. Sonko nga waaw man moom Sonko laa ñun waa Touba parce que ñun sëriñ daara ñëpp Sonko lañ. Sonko nga waaw ba tey ci fàttali en même temps day jàngal alxuraan day yëngatu ci wàllum jàngal alxuraan moom day jàngale day ñaan di jàngale waaw loolu nag dëgg yàlla loolu rafet la si Mourtala ci wàllum jamono ji élection yi nga xam ne ci lañu nekk nii ci résultat yi sant bi gaa yaa ngi laan Macky Sall sàcc ñi wax ñi nangam ak nangam te waaye Yewwi ak Wallu ñoom daanaka ñoo gagné département yi si ëpp ñoo ko gagné maanaam lan mooy jàngat ci loolu maanaam lan mooy jàngat ci mbir moom nga xam ne sant bi mi ngi kii. waaw suñu Cheikh élection yàlla dogal na dugg nañ ci bisimilahi rahmaani rahim ba génn ci alhamdulilahi rabbil alamin yàlla dogal na résultat yeeg lépp ñëw na waa Sénégal yëpp xam nañ ni waa Yewwi ak waa Wallu gagné nañ loolu kenn laam-laame wu ko li ci des nag mooy li gars yi bëgg a def mooy foqarte waaye nguuru yàlla day jeex. Sëñ Tuubaa nee na nguuru yàlla aji nax saa lay doon. day jeex. xulillahumma maalikal mulki tuutil mulka man tasaaw. moom dégg nga ko ci alxuraan. yàlla mooy roof nguur mooy roppi nguur. kii fi nekk moom kenn ku ne xam na ne ak nguuram jeex na. li ci des nag mooy. ñi ko wër. loolu ñu naa yeddi yéen mu ko gën nañ ko wax li ci des mu rafetal ko. nañ ko laabire daal. waaw nañ ko laabire mu rafetal li ci des. ndax yaakaar naa ne ay 16 mois yooyu loolu bëriwul. yàlla dogal na élection yi moom. kenn ku mën a assuré ne élection dem woon kat dal la fekk moo xam ne man moo xam muy. ëmpalte yi. loolu kenn xawul ba xam yow dal la fekk wala déet. waaye gis nga ëllëg du añ diré waaye dafa mat sédd. lu mat 17 millions d'habitants nga jiite leen. nga bëgg a topp bànneexu benn nit. ba tax nga teele leen. wala nga jël doole ji li dégg nga di ko xeexee ñoom. ku koy def. jàpp ne loolu maanaam yow mën nga caa dugg ci génn ci ca dara dool ci fekk xamoo li xaw. ndax 17 millions d'habitants yooyu aw wàllu yoo ngi ci borom jamono nga ci. nitu yàlla nga ci. niti alxuraan yi niti diine yi ñëpp ngi ci. loolu lu gën a garaaw loolu wala ngay def lu ne xooqtal ak réew mi ni méttee injustice bi lu ne njëg yi dund gi mett na kenn tëratul kenn lii léegi lu ñu lekk ak lu ñu naan léegi loolu lépp nag nga ak leen la jox nga xam ne yow yàlla dogal na ba nga mënul dara Sénégal yi am ci yow yaakaar ñoom ñëpp ñu sànnale say carte jiital la teg la ci kaw yaakaar ni seen rongo da nga leen fompal nga dikk door jàll na jox nga wëlba di xeexe ñoom loolu képp ku koy def jàpp ni yow loolu dara mën la jaa fekk li xeexu moo ko yàlla wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun luy nit ak jinne la yàlla bind lu tax bind le loolu ñu jaamu ko yàlla lu yàlla bind rek nit ko ci gënal kon nit dañ ko war a jox cëram dañ ko war a jox gëddam dañ ko war a yëkkati ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw loolu daal moom xam nañ ko ci insha allah waaye nag ñoo ngi ñaan suñu borom daal yàlla suñu borom yàlla na ci def ndox mu sedd waaw yàlla nañ ci moom yàlla na seddu guyu waaw si Mourtala macha allah kàddu yi rafet na lool dégg nañ kàddu yi macha allah ba tey gis nañ jamono ji Ousmane Sonko nit ñi bëgg nañ ko trop ndaw yaa ñëpp ko bëgg ko wax mu ne Sonko yow mi Sonko nga waaw ba ci man mi Sonko la ñi si bëpp Sonko lañ ndax tamit ku nekk sa réew da nga bëgg mu jàmm am ca yooyu xam nga ku nekk loolu nga bëgg waaw léegi loolu suñu ceex moom mbirum Sonko moom sëriñ bi loo wax ne man maa ñaanu Sonko wala maa ngeemu Sonko nee ko waxoo dëgg mbirum Sonko mbirum suñu borom la
man mi ab sëriñ daara laa cofeel gi ma am ci Sonko Sonko ñi nga xamante ne ñoo nekk ci kër yi ca fësaluñ ko sax man jàpp naa ñi ñoo ëpp ñi nga xamante ne ñoo ko fësal ñu xam ko man gis naa lu mat 1000 personnes yoo xam ne ñëpp ay sëriñ daara la amuñu sago ci Sonko Sonko maanaam képp ku bëgg lu baax di nga ko bëgg képp koo xamante ni lu baax la ñor di la ñor di nga ko bëgg xanaa ku bëgg safaan mu nag moo tax li ñu ko ñaanal yàlla mooy yàlla na ko yàlla musa ci pexe yi noonu yii waaw yàlla mi sàmm ñëpp yàlla na ko sàmm te it am nañ ci moom yaakaar yaakaar ci moom yàlla bu mu tas te rafet nañ jot ni bu ko yàlla dogalee ñu fal ko Sénégal yi jiital ko mboolem lu ñu doon jàmbat ak lu ñu naqar yàlla mën naa dogal loolu lépp jeex ndax ñun liñ dund ci 12 ans yi moom ñaan yàlla ka dañ ki ñëw moom lu lépp ñu fàtte ko waaw incha allah jamono ji réew métti na dund gi seer na ak yooyu dim dama seer trop jamono ji ak indonation bi nga xam daa am foo jamono ji foo dem nit ñi temps bi ndox mi bëri na Dakar loolu yàgg nañ ko jooytu nag te président mu toogee ba tey daanaka loolu lijjantiwu ci daanaka ndax maanaam bañ toogee ba tey gis nañ à chaque fois rek bu nawet bi ñëwee yow ñi nekk ci kii Dakar ak yeneen kii régions yi ñu gis ne ñoom dañuy sonn lool di génn nag loolu kii ci loolu mën naa ñàkk dund gi seer ak yooyu ak manifestation yi am dana war daal mu nekk loo xam daal war nañ ci jóg masha Allah si Mourtalla kaddu yi rafet na lool si Moussa kon si Mourtalla kon na nga joxe sa kaddu gu mujj après kii incha allah waaw di nuyu ñëpp ñu ñuy teewal ak ñu bàyyi xel émission bi yëpp di tàggatoo bul tàggatoo ndax day ñëw ci yeneen jotaay day ñëw ci lan mooy xilmul lasraar incha allah dañ ci ñëw beneen yoon day ñëw ci lan mooy xilmul xawaatim moo xam muy xawaatim mu rabax moo xam muy salatul xasaal yi moo xeel xilmu tabaxa dañ ci ñëw ak xilmu nujoom xam-xamu nujoom dañ ci ñëw incha allah ak xilmu ramlu mooy xam-xam lu raw bi nga xamante ni moo bàyyi ko ci yent yàlla Idris incha allah dañ ci ñëw ak yeneen façon yi xam-xam yu bare ba daañ ci ñëw ñu xam ne moom ñi ñu sifal ak dañu bàyyi xel li ñu commencé la te dañ ko bëgg a wéyal liggéey bi incha allah di ñaanal ñëpp jàmm ci dëkk sàkk ci yéen wasalaamaaleykum wa rahmatullah waaw mel na comme ba tey ñu joxe numéro si Mourtalla dañ ko fàtte woon mais numéro si Mourtalla bi jiite ku ko bëgg a jot bëgg a ñëw fii baa nga bëgg koo jot téléphone 76 am na 76 282 75 36 76 282 75 36 waaw loolu mooy numéro kii bi ba tey daan benn numéro boo xam ne 77 la 486 61 04 77 486 61 04 soo jokkoo ak moom rek après dina la wax ni muy kii incha allah nekk ko xam ne macha allah bu ngeen jëflante ak moom daal di ngeen gis ne lépp lu ngeen nunwul daal di ngeen ko am incha allah jàmbaar lool ci mbir yi kon mbokk yi kon ñu ngeen jox dig daje beneen incha allah ci 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci ànd beeg 5M TV Sénégal. 5M TV Sénégal.